xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy tëpp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees niki tey ji bu 15h jotee ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck nekk itam li nga xam ne moom moo di ab journaliste waaye itam nekk chroniqueur boo xam ne bu ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal niki tey ji nag cybercriminalité daal dina koy wóolu bu 15h jotee ngir mu fas yéene daal di wuy ji ana lan moo tax ñu wóolu kookee nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal waaye itam nekk nit koo xam ne nag kuy faral di génne li nga xam ne nag moom moo di ay information la ci li nga xam ne moom moo di réew mi waaye itam ni ki tey ji daal convoqué nañu ko bu 15h jotee la mu def ba ñu convoqué ko nag loolee des na ko xam ci ginnaaw bi nga xamee ne nag dana wuyu ji foofee nga xam ne nag moom moo di ca cybercriminalité